nuyu nekk ci plateau bi. suñu waxee nag kilifa dama ciy jiital suñu bàyyi sama papa El Hadj Abdoulaye Lam. di ko nuyu bu baax a baax bu ma ci noppee nag nuyu tamit ki nga xam ni moom mooy Serigne Mbaye Guèye Sylla nuyu tamit Serigne Moustapha Seck Baye Fall ak mboolem ñi nga xam ni ñu ngi teew foofu ca plateau bi ni nga ko waxee nag. sànq bëgguñu woon a feeñ waaye faw ñu feeñ ndax dañoo ñëw ci bërëb boo xamee ni faw bërëb bi ci boppam fës. li ko waral mooy ki fi nekk tey di turandoo di sët ci borom daaru bi nga xamee ni tey moom la ñuy waxtaanee di maam Thierno Ibrahima Fati. kii di sëtam di maam Thierno Birahim Mbacke bu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni. fii ci Sikori kon buñ fi teewee dafa am lu ko waral. yaa ngi koy wax sànq am na lu mu ci tàmbalee. Alima. voilà dañuy ñëwaat léegi ak sang bi mu dikkaat ci waxtaan bu yaatu balaa loolu dañuy bàyyi Moussa rek mu yëkkatiwaat ci xasida Serigne Touba yi ñu bégalaat taalibe yi dellu si ak maam Thierno Baye Moussa. incha allah. moom lu ko soob lay def ci am muridu bismillahi xaadirul muridu moom lu ko soob lay def ci am muridu duniya su doon këru saxu diyaale xayrul wara wa makka dun ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Mbakiyoon del si na yóbbu Ahmadul Mbakiyoon du bàyyi sun maam Cerno Ibrahima kële di xaadimu gëleel maqdooma du bàyyi sun maam Cerno Ibrahima kële di xaadimu gëleel maqdooma yooyele yaa wi xaw wile ko yegteel fa daaru moo de xel wile di mbegteel abki ala sayyidi Ibrahima ma joyle suufiran xawaata fi man abki ala xalil Ibrahima mu dellu joyla asnal xadima janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weera ngi jooy laylan bada bahima janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weera ngi jooy laylan bada bahima ca moomaat sunu weeru koor wa jooy naa naafile wun keroog na taw ba soob na ca moomaat la sant sin com daaru caal sa sin cey yàlla maa ka waaru ca moomaat sin con ba sin sin daaru caal sa sin cey yàlla maa ka waaru waarootina waaru karoon daaru jometina lii mbira rey neleen waaw ahina la xalilillahi wajule leen masa ajalallahi ku sopp maam Cerno defal ni nu magal maam Cerno ahina la fardin xalilillahi maam Cerno Ibrahima babullahi ayna la xul bil warasil wujuhi xalifatul qadimi dunallahi ahina la ngarmir rijalullahi shaykhu shuqi qaidin lillahi way man bi ko ñaanoon werd def ko sëriñ fa muy jëlee te fard mama mayoon fa daaru werdul xaadirin ci darajay Sëriif Abdul Xaadir mama mayoon fa daaru werdul xaadir ci darajay Sëriif Abdul Xaadir. dafa am bayit bu mu wax rek mu bëgg koo leeral. bismillah dafa wax ni sëñ Musaa Ka dafa wax ni ca mooma at sunu weeru koor wa jooy na naafila wun keroog nda taw ba sóob na. borom Daaru Muuti alxames ñaar fukki fan ak ñeent ci baraxlu la wàcc ab liggéey. alxames yee dellu si di bisum ñaan nga moo doon ci la weer wa feeñ. moom moo daan jiite naafiyel alquraan yi bi ñu demee nag ci bis boobu benn fanu koor bi weer wi feeñee ñu war a naafila ba ñu demee ba naafila di jot
dafa taw Daaru Muti ndox moo xamante ni ba mu ko fa tawee 1943 ba 2020 tawaatu ko fa. keroog dafa taw ba kenn naafilewul. sëñ Moussa Ka nag ni weeru koor wi taxaw gi borom Daaru Muti daan taxawoo di naafila alxuraan. waaw ko bat macha allah mi ngoog mënta ñàkk ab taalibe buy wax ci sangam boo xam ni da koo xam lool na taxaw tuuti Baye Moussa taxawal ab taalibe ñu jéglu rek maanaam sëñ Moussa Ka dafa wax ni jàkka ji nga xamante ni miinoon na borom Daaru Muti daa fa naafila alquran moom moo doon jooy borom Daaru Muti loolu moo waraloon taw boobu moo tax mu ni ca mooma at sun weeru koor wa jooy na naafila wuñ keroog nda taw ba sóob na keroog Daaru Muti kenn naafila wu fa wala ku fa naafila ci sa biir nekk nga ko naafila sëñ Moussa Ka dafa wax ni weeru koor moo doon jooy borom Daaru Muti ab taalibe buy wax ci ab sangam boo xamee ni dafa liggéey lu bari waaye itam juboo ak boromam yu mel nii du ci ñàkk xam naa ne am na ñu toog seen kër ñoo xamee ne ñoom itam ñu ci bari seeni xol tooy na lool ndax ñu ngi jot message yi fu nekk ci àdduna bi Amérique ak Sénégal ak fu ne nit ñaa ngi yónnee di wane seen cofeel ci Grand Plateau waaye mbégte mi ñu àndal tey papa dañuy dellu ci Maam Thierno borom daaru ak Serigne Mbaye Guèye Sylla xam nañ ni xol bi tooy na waaye ñu waaw bala nga ko posé question ñu dem ci ñu dellu Chikori àndandoo ak Maam Thierno Birahim Jaaji Touré moom moo ñu fa demal bu fekkee ni Birahim mu ngi ñuy dégg Birahim maa ngi lay dégg bu baax maa ngi lay dégg Alima maa ngi lay dégg bu baax di la jaajëfal te fi ngeen jóge tamit yaakaar naa ne fi ngeen jóge foofu ci plateau bi ak waxtaan bi ngeen fa waxtaan ak si fii ci Chikori ci turandoom ci sëtam di Maam Thierno mii nga xam ne moom mooy leer la ci Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ci bërëb bii ñu ñëw yaakaar naa ni sëriñ bi sànq Mbaye Guèye junj na ko tàmbali na ko waaye bërëb bi dafa am importance ndax ki ñuy waxtaane di Maam Thierno Birahim Mbacké borom daaru fukki at ak juróom benn def na ko fi waaye ci jamono ji ñu nekk di jamonoy pandémie ñuy wax coronavirus Covid-19 am nay jamono dañ koy wax di ko fàttali mbas mës naa am dafa mës a am ci àdduna amoon fii ci Sénégal ci yooyu jamono nag peste amoon fi ñu bëggoon sëñ bi nga dellu si ci soloy bërëb bi ñu nekk ak contexte bi ñu nekk ci wàllu coronavirus ak jamono jooju di jamonoy Maam Thierno Birahim ak peste boobu lan nga ñu ci mën a jox baaxee ko téléspectateurs yi. waaw jërëjëf Cheikh Ibrahima dañ ciy dellu si waat rek parce que jamono yi jooju ak jamono ji jamono yi benn la léeg-léeg sax nga dégg wala fi naan jamono daa soppeeku waaye jamono moom mësta soppeeku nit ñi ñooy juddu di màgg di am ay façon yu ñuy doxale seenu dund di ko am nuñ koy organiser ak yooyu waaye jamono moom mësta soppeeku ndax jant bi fi mu doon fenke rek lay fenke fi mu doon soowee rek lay soowee bu fekkonte ni dafa soppeeku direction bu boobaa ñu ne mën nañ jamono dafa soppeeku waaye comme ba léegi la doon am moo doon am sama borom fi léegi li mu digle nit ñi ngi koy jëfe neneen nu bokkut ak nam ko diglee rek faw yooyu di wàcc ci ñoom ci ñun nit ñi pour ñu mu ñuy fàttaliwaat boppam pour ñuy delluwaat di sukkandikuwaat ci moom di mën di jëfandikoo ay ndigalam te lim ñu tere ñu di ko mënti moytandiku bu baax a baax jamono Cheikh Ibrahima Fati bi nga xamante ne bi loolu am na li ma ci waxoon léegi bi ñu yebelee ci sëriñ bi di ca sàkkuk ñaan sëriñ bi daf leen a wax ci tënk ni leen ni la ñuy def mooy nañu bàyyi suñu borom mu jëfandikoo coobareem ndax coobare suñu borom moom bu bëggee kenn du xëccoog moom li mu bëgg lay def ba noppi bu ko defee nag la ca des mu diglu ay gaayam ñu ñaan ko yërmande mu may leen ko boo ko defee nag foofu la ñu toll bu fekkente ni suñ borom dimbale nañu baaxee nañu ba lii nga xamante ni bi tegu na ko suñu kaw bu ñu digloo kilifa yi nga xamante ni bi ñoom ñooy kilifa yi diine yi diglu kilifa yi aada yi nga xamante ni bi adduna bi ñi nga xamante ni bi ñoom la ko teg ci seen loxo ngir ñu organiser ko yaakaar naa ne bu ñu leen digloo rek lu bare dana woyof booba suñ borom dañu ko teggi foofu rek lay kii ndax borom Daaru Moxti noonu la doxale woon bi nga xamante ni bi tawat ji am na Daaru Moxti moom
dafa ñu koy wax ni ko ni na fi jógee na def nangam ak nangam te Serigne Touba joxoon ko ndigal mu ñëw sanc dëkk bi diir ba yàggul feebar boobu am fa dafa faa jógee tuxu si fii nga xam ne diggante bi boo doon xool diggante Darou Moussi ak fii 2 kilomètres 500 3 kilomètres ci lay toll. léegi sax daanaka matatu ko ndax boo doxee tuuti yow ñëw nga fi léegi daanaka boo doxee lu toll ci 1 kilomètre wala 500 mètres rek yaa ngi dugg ci biir Darou Mouhty ba nga xamante ni borom daaru sanc na fi tamit taxul feebar ba dugg si fi nekk na fi ak njaboot gi bu xëyee njaboot gi dem Darou Moussi di leeñ di gas di génne suuf si woon ci biir di ko tasaare di jël suuf si woon ci kaw di ko dugalaat ci biir leeñ yooyu ba suñ borom def ci yërmandeem feebar ba jóge fa borom Darou Mouhty nag diir boobu yépp fii la nekk ci Choukory nekk fi fukki at ak juróom-benn yoo xamante ni bii génnut Choukory lu dul bu ngoonee lay jël oto bi ko maam Cheikh Anta joxoon addiya dugg ci dem Darou Mouhty Serigne Bassirou Anta Niang doomam mi ngi may nettali di ma wax ni ma ni am na benn takkusaan boo xam ni dafa dugg ci oto bi di dem ba ci yoon wi oto bi paan waaye dafa wàcc jël tànkam dox dem Darou Mouhty xool ña doon liggéey nekk ak ñoom ab diir daal di dellu siwaat ci Choukory toogaat fi diir mu nekk fi tamit génnaat na fi Choukory ci benn diir boo xam ni Serigne Touba moo ko woolu njaareem woo boobee sëñ Bass Anta ñu nee na ma sax sëñ bi baamuwaat na ko biñ ko nekkoon ni dañoo gis ni kat sëñ bi woo na la ba baamuwaat ni nga ñëw wusi ko mun leen sëriñ bi ku mu woo du ku mu la woo rek nga jóg dem koo xam ni bu la woowee boo demee mën na laa téye booy dem da ngay waajal sa bopp maanaam ça veut dire que la daloon soxna Faati Issa ca bi sëriñ bi nekkee Ceyeen woolu ko nga xam ne bi mu daataan dem wuji ko dafa miiras boppam parce que xamoon na ni bu demee du dellu siwaat parce que dafa mas a defal sëñ bi xéwal jox ko sëñ bi laaj ko ci lu mu bëgg mu ne ko dafa ragal bàmmeel sëñ bi ni ko xanaa mu la ci dugalee sama bopp bi sëriñ bi demee ba ñëw nag ànd ak tubaab bi ba ñuy tubaab bi yóbbu ko Ceyeen mu woolu soxna Faati Issa foofu soxna Faati Issa daal diwul dem rek ca saasi dafa toog miiras boppam defar boppam defal boppam lépp li mu war a defal boppam bu fi nit jógee ba noppi soog a dem wuy ji sëriñ Tuubaa bi mu demee Ceyeen nit dellu si waatul fa la des sëriñ bi jël ko dugalal ko boppam ci biir bàmmeel bi taxawul ko boppam dugal ko ci biir bàmmeel bi ñu denc ko fa mu toog ab diir yable ci maam Thierno Birahim ni ko nee leen ko na ñëw jaale si ma xam nga loolu jamono jooju noonu ku ko defoon ku ko def sa rakk jamono ji àdduna bi tukki. muy loo xamee ni sëriñ bi mooy firndeel li di kilifteef. ndaw dafa war a topp mag. doom topp waajur yow ñu xam sa digganteeg ndaw ñi ci jamono ji ñu nekk lan mooy li nga leen di dénk ci bërëb bi ñu nekk ci waxtu bi ñu nekk ak lu soxal jamono ji ni mu toll.